Juma Caam ñaar ngi dox ci diggante muy Kheucha ak alkaali kan moo ciy takk Kheucha mi joxe bàgg wala alkaali mi nga xam ne dañoo bokk xeet Paco ak Chacha seen diggante mu mel ni commencé na metti lool ba fam yam lan moo tax heure buñ tuddee sëy bi rek mu mel ni dara dafa jugee ci moom leen indil salaamaaleykum mbokki internet yi dalee nag jàmm ci Buzz 7 Media Juma Caam kan moo ko war a takk di Kheucha mi nga xam ne maamam da koy bañ wala alkaali mi nga xam ne mooy xeetam te maamam bëgg na ko xam ngeen ne Juma lu mu bëgg rek maam ji def ko ndax dina ànd ci digganteem ak Kheucha waaw wala déet mu mel ne Kheucha fi mu doon tiitee gis ngeen ko seen épisode bi passé muy papa ji dina bañ te gis ngeen papa ji daf ko soutenir jàppale ko ne ko loo bëgg sama kii laa ci teg ba mu jaral ko mu ne dafay dem ku ñam Ndiaga Caam kon digg Kheucha moo koy takk wala alkaali mi nga xam ne yaayam sax mi ngi commencé bañ parce que nee na Juma Caam doomu orzo la doomu ñeeño benn tànk la kon mu mel ni diggante boobu antoogul yaay alkaali bëggul mu mel ni jamono ji Paco moom mi ngi ci guddi gu ba setegul lu waral loolu muy Kheucha mi dem te kenn xamul fan la dem cause bi nag mooy seen relation ak bàyyi bi mu ko bàyyi te jamono ji gis ngeen dañ ne siiwee rek gis Kheucha ñoo xam dañ ko koy may wala may ñu ko kenn diggante Paco ak Kheucha dina am waaw wala déet ndax gis ngeen yaayu Paco tamit mooy Dada te gis ngeen ne Dada moom fu mu mën di génn foofu moom coow dina bari ndax sëy boobu dina am waaw wala déet wala ñeene buñ ko gisee pour seen doom bañ a demaat wala sax ñu ñàkk seen doom dañ ko koy may wala dañuy continuer ci liñ nekkoon monsieur Sow ak Amina ñëw foofu lan moo tax monsieur Sow heure bu déggee sëyu bi nga xam ne moom la war a sëy Amina day mel ni dara dafa jugee si moom kon dafa bëgg maanaam dafa teg Amina comme stratégie pour mën a amaat Dieynaba Tall wala dafay dugg rek pour am lu mu bëgg parce que gis ngeen ne sëy bi neexu ko benn yoon ndax heure buñ ko tuddee dafa mel ni dafa am lu muy sentir wala dafa am loo xam ne daf koy gis wala mu koy dégg te neexu ko kon diggante Amina ak monsieur Sow ban coow la nar a juraat mu mel ni dama ciy gën a insister ndax chronique bu ma def dama ko ciy boole parce que ñoom ñaar seen diggante mu mel ni indi na jàmm waaye tamit dina indiwaat ay merci beaucoup mbokk yi way leen di abonné tey partager li leen indi woon tey seen chronique du jour nekkoon bété merci beaucoup